biir Libreville laata ñu koy indi Mayomba Mayomba dafay yàgg juróomi at la fi def juróomi at yoo xam ne dafa nekk di liggéeyal boromam di kennal boromam waaye itam di liggéey sangam ba muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga noon yi di nasaraan si lu ñu bëggaloon sëriñ bi amuñu ko sëriñ bi dafa génn ci Gabon àndaale ay ndam yi waral màggal gi la ñu dem seeti. sëriñ bi day fii ci Gabon def na fi lu xaw a jege juróom-ñetti at mooy juróom-ñaari at ak ay weer yoo xam ne mat na juróom-benn weer jëm xaw a jege juróom-ñaari weer yàlla dogalit mu nekk fi ci ay bërëb yu baree baree bari nekk na Libreville ndax moom tuddal na ko boom yesseril muna la daal Libreville waaye itam ñëw na fii ci Mayomba fi Mayomba masa qalbi wa alal janba. Eh bien, Mayomba, c'est une mission catholique. Mayomba, mission catholique bu ñuy fàttali ay souvenirs yu neex la. mu bokk ci bërëb yi dalaloon religieux du rosaire waaye teew gi ngeen fi teew daf ñuy fàttali ni Cheikh Ahmadou Bamba indi nañu ko fi bi mu nekkee Gabon. Si à cet endroit où nous sommes. waaw sëriñ bi moom bi mu ñëwee fii ci Mayomba tooñ moom seen yitte moo doon faat ko te lépp ci kaw ak tooñ lañ ko def sëñ bi sax waxal na leen boobu ne leen yéen zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan bil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasahu l bala li wajhi man anhu afa ankum afa wax leen ne yéen da ngeen a tooñ jaam boo xam ni maanaam du fayu ngir luñ ko def ci boppam ci jëmmam jaam boo xam ni moom dara wax ne dama mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma. keroog la Bamba tiiñu fab yanam ba wetili ko yàlla ba dem Mayomba keroog la Bamba tiiñu fab yanam ba wetili ko yàlla ba dem Mayomba ngir bëggaram mu jamono yonen ba Tuuba liman bala xamoo di yan ba. bâtiment que vous voyez là. taax mi ngeen di gis nag salésiens yi ñoo ko yoroon ci ati 1800 ak lu topp lañ fi nekkoon li wër mooy Cheikh Ahmadou Bamba fekk na leen fi ci 1895. en 1895. maanaam yéen a ngi ma fekk ci mission Sainte Odile bi nga xam ne mi ngi nekk ci Mayomba Serigne Touba nekkoon fi diirub juróomi at mu mel ni barab bi maanaam barab bu ëmb histoire Serigne Touba bu yaatoo yaatu la ndax ci jamono ji nga xam ne Serigne Touba nekk na fii barab bi yi ngeen di gis yëpp bâtiment yi ngeen gis yëpp ñaari yi ma seq fi lañ nekkoon cloche bi sama ginnaaw tamit maanaam firndeel na ni 1897 la fi ñëw te fii Serigne Touba mi ngi fi ñëwoon 1895. c'est-à-dire lorsque vous parlez de la cloche. cloche bi moom taax yi ñoo ko fi jiitu loolu dëgg la tabax yi moom wér na ni fii ci Mayomba la leen Serigne Cheikh Ahmadou Bamba fekk. Mbacké Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ici à Mayomba. waaye ba mu fi duggee 1897 fekk fi Serigne Touba moom ngay dégg sëñ Moussa Ka naan bu ñuy liit Bamba daal di nodd maanaam boo xamee ni labbe yi fëgg nañ seen koos ngir mel ni mu doon mooy seenu nodd ci la ñuy yëglee julli buñ ko dóoree boo demee ci dëkk ba di nga ko dégg waaye saa yu ñu ko defee sëñ Touba dina waaxu ba fële moom it ci saase daal di yëkkati ñaar xam kàbbar julli ñaar rak kon daal cloche bi moom bu am histoire ak sëñ Touba te niñ koy déggee boo ko dóoree sa audit ñi lay siiw sax di ko déggee noonu ñoom ca jooj jamono noonu la ko sëñ bi doon nga xam ni boo ko dóoree nii rek ca booba jamono même nii ñun fi nekk lii nii àgg na ca dëkk ba. xaadima ya rasulallah borom Tuuba
kenn la xaadim rasulullah borom Tuuba. Sëriñ Tuuba nam ko waxee ne xaribtu yawma sabti rabi'u safar li xidmatil muxtaari afdalil basar bisub ñeenti fan ci weeru safar la génne Mbàkke Bari dégg nga mu waxaat ne xaribtu yawma sabti zamina asar li xidmatil muxtaari fii saxri safar Sëriñ Tuuba nee na fukki fan ak juróom-ñett alhamdulilah mooy magalu Tuuba gi yàlla na ci yàlla yóbbu ci weeru safar ci la génn ngir liggéeyal yonente yàlla su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ban ko jegee Ndar nag ba mu jaar waaxu Moussa Séri ba ñëw Libreville ba agsi fii liggéey bu mag bi lépp fii la ko Sëriñ Tuuba defee. yan banu yonoon xutbu ya ak labdaaliya te atunuñ ko moo ko fabraw gaaya dëngëñ diwey te tawatul balaaya suuratul waani la am ci laaya bi nga xam ne dëkk bi moom dafa fermé wu waaye yoon wi nu jaaroon ba ñëw fii boobu jamono existé wul ndax Mayumba moo xam ci ravitaillement la moo xam ci bépp relation bu muy am ak beneen dëkk ci ndox mi rek la doon jaare. D'après les Écritures que bu ñu sukkandikoo ci ay gëstu nasaraan si bu ñu ko doon andi fii ci Mayumba dañoo bëggoon yoonu murit nasaay indi bu ñu ko andi woon ci labbe yi lu ñu si jublu woon du leen lu dul sànk ko ndax xamoon nañ ni am na lu ko suñu borom defaraat moo tax ñu sànni ko fii ci àll bi. L'endroit n'était pas aussi. bërëb bi leeree wutoon ni amaana nasaraan si dañoo jàppoon ni du mucc ndax labbe yi fi jiitu ñu ci bëri dañoo faatu ci ay wopp yu ci mel ni sibaru. waaye fii barab la boo xam ne ñeneen ca biir dëkk ba sax ñemewuñ fi. te Sëriñ Tuuba fi mu ne mooy jëmm joo xam ne fi ne yii di dox nii ci suuf lu ko ci mën a mattit du ko faxas dafa am fanweer ak ñett yoo xam ne da ko jaayante yooyu it wax na ne fii da ko jaayante yoo xam ne yu dagan la waaye da ko bàyyi ngir yàlla ak ngir not bakkanam ak ngir yàlla rek yooyu bokk na ja am na ci yu mu wax yu tuuti mooy xeeti lekk yu baree bari ci xeeti meññeet yi da ko bàyyi. fii am na loo xam dañ koy wax ay furu yu lu weex la luy mel ni boo naawaloon ab doom mais bu tegee ci sa yaram rek day dugg ci sa biir yaram da booy wokkatu rek léegi mu tàmbali di neewit am na tamit yeneen matt yoo xam ni ñi ngi koy wax ay chic day mel ni dégg gi dafa laa jam waaye bu duggee day dund ci biir bu ko defee yu mel noonu daal moo nekkoon fii. taw bépp ci kawam la ko taw fi ne tey fii mu nekkoon mbaar mi fi amoon moo ko defaral boobu mu fex ba defar mbaar mi waaye mbaar mi itam moom nee na dama maanaam nekk naa ci ñeenti at yoo xam ne kaw gi rek lañ mbaar ni ak ñaari ak ay bant yu ko téye nii waaye neen ñaari wet yi foo romb di gis li ci biir. La ilaha illallah la ilaha illallah. tubaab bi ci seen instruction yi ñu doon jox ñu doon dund ak sëñ Touba ñoom bokkoon na ci ak satalaam sax bu ko kenn duyal. maanaam dara wax na ne ñoom bokk na ci caay-caay seenu caay-caay mooy wax ju ñaaw ju ne sëñ bi nee na sëñ bi ko nettali boobu nee na daa ñëw ci man wax ju ñaaw ju ne ñu dima ko wax ak di ma jéem ak bëgg ma woyofal rek ak bëgg ma yàq waaw dañ daa maanaam tux itam ba seen gémmiñ fees dañu ñëw di ko xër ak yu di demee noonu xeeti caay-caay googu waajoo ji nag jamono yi mu fi nekkee te sonal sëñ bi bis la am muy rëbbi rek doon fital nag koo xam ni mooy ku mu àndaloon kenn ci dag yi fi ne fii woor na fi koor gu Mayumba gi dañ koy nettali moom moo ko nettali boobu koor goo xam nee na woor na ko ba weer wi jeex te dara duggul ci gémmiñam lu may xeeti meññeet yi mu gis ci àll bi nga xam ne bu dog jotee day dugg ci àll bi xool lu mën a jëfandikoo maanaam wala ci xobi garab yi mu nal ko ba mu wóor ko ne kooram dog na mu wéyaat nag bu ëllëg lu ne sëñ bi jàngoon dina ko wax na ne fii dama suñu borom tërbiya dëgg-dëgg ak tërbiya génn ci man boo dem sikk li muy tudde sikk moom laabal xolam itam nee na itam dëgg-dëgg wusoon ilallaahi àgg ci yàlla fii laa ko amee waaw dëgg-dëgg itam maanaam fii laa mujjee mel ne jant ci
may yu ma suñu borom may ak xéewal yu ma xéewale ak tawféex yu ma defal ci sama digg ak moom ak ay may yoo xam ni kawe na njort sëñ bi itam daa bàyyee boppam ak yàlla fi ne wax na ne sëñ Modou Khari Bousso wax na nee na sëñ bee ko nettali ne maanaam julli ci géej gi bi mu julli ci géej gi loolu rek la ñaan suñu borom ngir mu may ko mu man ko waaye li des lépp leen daa bàyyee boppam suñu borom. Cheikh Ahmadou Bamba y a près de 10. Cheikh Ahmadou Bamba damay faral di dégg turam rawatina fukki at yi mujj yi ndax ay jullit yu jóge Sénégal jëm si Mayumba dañuy faral di wax lu bëri ci moom. sëñ bi ni muy waxee léeg-léeg xeet bi fi dëkk moom lay wax muy Bavili mooy xeet bi fi dëkk. les Wili mais les Wili c'est solo. xeet wi ñuy woowee Wili ñoom ñoo ngi sokkee ko fi ñuy wax Haut-Bagnon seen cosaan mooy Congo ñoo sanc dëkk bii ñu naan Mayumba. population de Mayumba. loolu mooy bi muy ñëw fii fekk fi daanaka ab jullit amoon nag ay fonctionnaires yoo xam ne ay sénégalais lañ yu nekkoon ak tubaab yi ñu affecté leen fii ku mel ne Yelli Sey fii ci Mayumba benn bis nag ba mu nekkee ca camp ba ne dafaa def jàkka joo xam ne ci buntu néegam la ko def ñeenti bant la yoo xam ne day def bu waxtu julli jotee day génn nodd ca kaw dégg nga daal di taxaw julli ci jàkka jooju ki jiite camp bi nag ñëw ne ko nag fii julli amu fi da ngaa bëgg a yàq soldat si daal di falaxe bant yi jël ko sànni Yelli Sey ñëw di wax waa ji ne ko kat moom gën a xatarut kenn te ci buntu néegam la teg ay bantam loolu moom li nga def jaruwut faaw da nga koy dellu ay bantam ñu nekk fa di xuloo nee na diggante takkusaan sëñ bee ko nettali ba timis nee na fi ñuy xuloo nag foofu laa defee ak xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha mooy raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani fa akrim bihi rabba borom Tuuba kenn laay habibo ya rasulallah borom Tuuba ingano borom Tuuba ingano ana xasida gi boo déggee aaya bi mu ko tënkee da nga jàpp ne day waaj jàmbat ndax aaya bi day wax ne maanaam ñi néew doole di wax ne suñu borom yàlla nag nu génn ci dëkk bi nga xam ne ay tooñkat lañ waaye da ko tàmbalee ne gërëm naa suñu borom raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi xasida gu gudd la ci biir xasida gi nag la ko suñu borom xamal ne kat maanaam dinaa la may juma joo xam ni kenn du ko falaxe kenn du ko dajji kenn du ko yàq. Tuuba liman bala xamoo di yan ba nu yonoon xutbu ya ak labdaaliya te atunuñ ko moo ko fabraw gaaya dëngëñ diwey te tawatul balaaya suuratul awaani la am ci laaya. moom nag dana la def na xasida yu bari yoo xam ne da leen wax ne kat na ngeen fal taabudu rabbakum wal tatrukul adada man ngeen a jaamu seen yàlla waaye nag lim bi moom mënuma koo xajoo di wax yàlla ñaar la ñett moo tax géej gi nag léeg-léeg am na xasida gu mu ko xam daa janloo géej gi di ko wax ne ko li yashhad bi kaw nii abda man yaghfiru dhanba wa kaw nii xadimal Mustafa bahra Mayumba yow géej gi na nga ma seeral ne man kat jaamu yàlla képp laa mas di doon dégg nga kuy liggéeyal bi yonente bi itam sallallahu alayhi wa sallam yow géej gi na nga seeral loolu wala yashhad bi anni laa udahinu mushrikan xalilan habiban lilladi karramal jamba na nga ma seeral itam ne man duma masla ak kuy bokkaale yàlla ci genn anam waaw xaritub yàlla la bu ko sopp waaye duma maslaa ci ku képp koo xam ne yaa ngi bokkaale yàlla wala nga koy boo rek dara ci la wax géej gi nag ne ko aya bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba géej gi na nga wéetal yàlla ba tey itam Mayumba bari na ay xew-xew yu fi xew bari na itam lu mu fi bind fi ne muqaddamatul xidma ñeenti muqaddamatul xidma daa am na kubra bi fii la ko bindee moom bi mu nekkee Mayumba fii la ko àggale am na suxra ba muy waaj a dem ci géej gi boobu la ko bindoon muqaddamatul xidma suxra nga xam ne julli ci yonte bi la nga xam ne lu ëpp juróom-ñaari téeméeri salaatu ala nabi mi ngi ci te di téere bu rëy ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam boobu da ko way
bi way gi itam fii la ko waye sëriñ si naaqis la ñu bambay kaamil mbëri yëpp suqul la ñu bambay kaabal man saka fii saalika faluy jaribi amay jaribi ba abi taqarubi Seexul Xadiim jaayante naag yàlla te dootul xàcc. xam nga Sëriñ Tuubaa maanaam yàlla daa def maanaam ñi àndoon ak moom di ay taalibeem ak i mbokkam maanaam niñ ko bëggee nit mësta bëggee noonu ab sëriñam fi ne bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na fii sëñ Balla Coro rakkam da ko bëggoon a topp si booba ñu xamal ko ne ko kat boo jàngee tubaab ba am certificat boo dañ la may këyit boo xam ni da nga mën a topp sëñ bi mu jaral ko dem Ndar dugg ci école bi di jàng ba am certificat boobu ba am këyit boobu mu war a ñëwee ci la dem di tàggu borom Daaru Muxti xamal ko ne kat na ci maam Cheikh Anta dem fekk maam Cheikh Anta mooy bëggoon naa ñëw fi ne nga xam ne maam Cheikh Anta këyit sëñ Balla Coro ci la ñëwee maam Cheikh Anta moom bu mu ñëwee ba séen ko dafa sukk rek di jooy ndeysaan radiyallahu anhu diir bu yàgg fekk sëñ moom ma nga ca lam nekk rek am ñu ne da doon bind am ñu ne booba ma nga toog daal jublu penku ba yàgg mu ne ko Cheikh ñëw nga mu ne ko Cheikh ñëw nga ne ko yonente bi coom moom xamal ne yaa ngi ci yoon wi waaw sallallahu alayhi wa sallam waaw waaye maam Cheikh Anta fekk si na ko sëñ Modou Lo Dagana itam fekk na ko borom Tuuba kenn nga Cheikh Ahmadou Bamba borom Tuuba xam naa ne sëñ Tuuba moom amul morom wax dëgg yàlla loolu du waxi murit nii du waxi daanukat maanaam loolu lu wér la maanaam ak dëgg la gu sax koo xam ne képp ko xam sëñ Tuuba xam fi mu jaar fii da nga xam ne moom sëñ jàmbaar la joo xam ne dégg nga góor la goo xam ne dégg nga maanaam jëmm la joo xam ne li daje ci moom ak li mën a dékku nit mënatu koo dékku moom yëg-yëg yu kawe yu diis gan lan àndal ndax fii soxna si ku fi ñëw waroo yëg lu dul ne nun ñi kenn ci nun kun fi bàyyi woon fii kun fi bàyyi woon diggante 21h 22h jëm kaw rek balaa asamaan set wala yaa subala mën ngaa ànd akum tiit ba ñàkk sa bopp li mu am amiwu ko ci noflaay soxna rek la ko amee te bëggoon noflaay bu jaam bi adduna ak alaaxira moo ko taxoon di sonn yan banu yonoon xutbu ya ak labdaaliya te atunuñ ko moo ko fabraw gaaya dëngëñ diwey te tawatul balaaya suuratul waani la am ci laaya la tubaab bi namoon ci sëriñ bi bu fekkoon ne antu na bu ñëwee fii tey li ñuy def mooy dañuy ñëw di siyaare si fi nga xam ne fi la sëriñ bi fi leen mujj a gis sëriñ bi nu koy xool jeexiti ndax nee nañ fii lees ko mujj a gis ba naan bii béréb la di ko xeñtu ba keroog yàlla suñu borom baaxinu wan nu ko mbaa ni ñàkk koo xam waaye xam ci Mayumba waaye alhamdulilahi rabil alamin bi nga xamee ne béréb bii tey fi la bato bi taxawoon ñu wàcc sëriñ bi mu nekk fii ci biir Mayumba ba am fi juróomi at loolu lépp nag fii la xawee lu mën a xew tubaab yi moom tële nañ ci moom amuñ ci moom pexe jéem ba tële ñu ne nañ ko yóbbu Lambaréné nag fa la gën a sonne moom. Eh bien, on n'est pas loin de. xel xalaatul ni Cheikh Ahmadou Bamba nekkul ak ñun maanaam gisuñu ko waaye mu ngi ak ñun. Nous pensons que cette personne. dañoo jàpp ni Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké jëmm la joo xam ne ñëpp ko war a bàyyi xel moo xam ci wàllum diine ci wàllu xam àddina ci wàllu philosophie mbaa sax anthropologie jàppoon nañ ni daal jëmm la joo xam ne bépp doomu Afrique war nga koo xam moo xam diine boo bokk moo xam boor boo féete. Parce qu'elle peut inspirer sur bien des choses. C'est le moment de renforcer. jot na ñu gën a dëgëral suñu diggante rawatina ak waa Touba ndax mën naa wax ni Mayumba suufu Cheikh Ahmadou Bamba la. C'est sa terre ici.